غريب هل سقامي تسمع. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu ngi sant yàlla di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla kàddu yu fekk ñëpp ci jàmm di ndokkeelaat jullit ñëpp ci weer wi rawatina ci fukki yi nga xam ne ñu ngi ci muy waaj a jeex di fukki yi ci digg bi nga xam ne moo dëppoog njéggalal yàlla ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla jéggal. mu mel ni dañuy ñëwaat rek comme nañ daan ñëwee ci ay waqafaat ci ay taxaw seetlu yu ndaw yoo xam ne léeg-léeg jullit bi dafay ñëw ci ay ponkam yoo xam ne dafay jëm ci wàllu koor mu war koo xam. mu mel ni yi passé ñu ngi am ci yuñ la doon jàngatanteel wala ci fàttalil mu nekk ay point yoo xam ne léeg-léeg dana arrangé jullit bi ndax léeg-léeg yooyale mën na ko ñëwal li nga xam ne mooy ci weeru koor mu war a xam lan moo ci taxawaayu diina ci moom. tey jii nag mbokk yi ñu bëgg ñëw ci yenn ci yoo xam ne junjoon nañ ko ci bu njëkk waaye xanaa kay dañ ko yeggali mooy ngëneel li nga xam ne moo nekk ci weeru koor te ci ngëneel yooyu ñu waxoon la sarax nga xam ne dayo bi mu am ci leneen lu dul weeru koor waaye rawatina ci weeru koor ñu la ko waxee ne comme weeru koor dafa nekk weer woo xam ne lu nekk lu nit ki def yàlla daf ko koy fulal bu dee benn mu defal ko ko ñaar bu dee ñett mu defal ko ko ñeent bu dee fukk mu defal ko ko ñaar fukk kon saraxe ci weer wu nekk baax na waaye rawatina ci weeru koor. ñu waxoon la ci itam taxawee guddi yi mooy di ci def ay naafila di ci jaamu yàlla guddi loolu fàttali woon nañ la ko. beneen bi itam ñu waxoon la ko mooy jàng alquran ndax yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii roykaay bi daf ko daan sonne lool bu weeru koor ñëwaan. ñu dese woon nag ci foofu ñaar yoo xam ne yu ama am solo lañu fàttali ko jullit bi ci njëkk ci yooyele nga xam ne ca la toppoon di koy tuddee al i'tikaaf mooy sax ci jàkka ja ca fukki yu mujj yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki yu mujj yi ñëwaan la daan jël jàkka ji rek def ko muy këram nga xam ne fa la daan nekk di def i'tikaafam di jaamu yàlla ba fukki ya jeex te loola nga ne lu rëy nga ci ndax yonent bi ci boppam moo ñu wax ne al masjidu baytu kullu taqiyin maanaam jàkka mooy këw képp ko ragal yàlla ku ne rek jàkka mooy sa dëkkuwaay moo war a nekk itam nag sa kër. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax boole na ci xadis boobu nga xam ne wax na ne am na fukk yoo xam ne yàlla dana leen keral ëllëg yawmal qiyaamati keroog ba ker jafee boole woon na ca koo xam ne bu génne ci jàkka ji xelam dafay delluwaat ca jàkka ji fekk balaa muy delluwaat ca jàkka ji kooku nga xam ne jamono bu nekk xolam day aju ci jàkka ji yonent bi ne nag keroog bu ker jafee yàlla dana ko keral. kon daal jàkka place la boo xam ne mooy tàppuwaay képp ku ragal yàlla ku nekk ndax itam nag moo daan régler lu nekk ci àddina ci njëlbeenu lislaam moo nekkoon école ba moo nekkoon daara ja moo nekkoon tribunal ba moo nekkoon lu nekk ndax fa lañ daan jàngale fa lañ daan atte fa lañ daan fase fa lañ daan defee lu nekk moo nekkoo itam nag majlisu shura bi nga xam ne jullit yëpp suñu amaan luñ daan waxtaanee foofa lañ koy waxtaanee. kon nag bu fukki yi ñëwaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dem ci jàkka ji rek di wéet ak boroomam di ci bàyyi xel ci fukki yooyu nga xam ne bis bu la yàlla dëppale bis boobu nga xam ne moom la ñëpp di wër dafay mel ni jaamu yàlla ci jaamu yàlla goo xam ne sa giiru dund yëpp dangay am daraja ju tol noonu. kon si la waxoon ne jàkka daal mooy néegu képp ko ragal yàlla ku ne rek mooy sa jàkka. wa takaffala allahu liman kaana al masjidu baytuhu birruuxi warrahmati wal jawaasi ala siraati ila ridwanillahi ilal jannati. jàkka jooju itam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla garanti na ne képp koo xam ne ni jël na jàkka ji rek def ko muy sa néegu rooxo. kon nit ki am na néeg boo xam ne néegu jëmmam la mooy fi jëmmam ji di duufee fi nga xam ne bu fa duggee jaay ñi nga xam ne buñ duggee ci benn place rek seen bopp la ñuy xool maanaam mu mel ni ku dugg ci restaurant foofu sa biir ngay xool ndax fees na wala feesul kooku jamono jëmm ji rek lay jéem a defar. waaye jàkka ji nag moom li muy defar mooy sa rooxo bi moom lay defar moom lay tàggat moom lay bàyyiloo xel moom lay def lu nekk pour jaam bi mën a am li nga xam ne ni moom la bëggoon. waaye nag yërmande yàlla la waaye itam nag mooy dëkkandoor lay doon ëllëg ci siraat
képp koo xam ne yàlla itte woon na la loolu daal yàlla dina la dimbale ba nga xam ne mboolem ca càkkutéef yi nga xam ne yonent bi garanti na ko ci ku koy def yépp yàlla dina la ko defal. kon daal yow jullit bi ñuy déglu na nga bàyyi xel loolu bu fukki fan yi ñëwee bu fekkee ne am nga sa néeg wala am nga foo xam ne jàkka ja jege na la nga fay wéet lool di fa def jaamu yàlla yoo xam ne jaamu yàlla yu guddi la pour wéetal sa borom bi pour jéem a dàkk guddi googu nga xam ne yàlla tas na ko ci mbooleem guddi yépp yonent bi nag yëm nañu ko booleel nañu fi xaamisatin tabqa wala fi saabiatin tabqa wala fi taasiatin tabqa xool leen ko ci fukki ya ak juróom ñaar fukki ya ak juróom benn wala ci ñaar fukki ya ak juróom ñaar wala ci ñaar fukki ya ak juróom ñett loolu yëpp lim lay wan ne xikmatu bi tax ñu nëbbu ko foofu rek mooy jullit bi jéem koon tabqa wala fi taasiatin tabqa xool leen ko ci fukki ya ak juróom ñaar fukki ya ak juróom benn wala ci ñaar fukki ya ak juróom ñaar wala ci ñaar fukki ya ak juróom ñett loolu yëpp lim lay wan ne xikmatu bi tax ñu nëbbu ko foofu rek mooy jullit bi jéem koo làmb ci guddi yëpp ci awaqirul ashra yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor kon daal i'tikaaf a ngi noonu yu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def salafuna saalih ñoom tamit daan nañ ko def ak mbooleem mag ñëpp daan nañ ko def beneen bi itam nag ñi nga xam ne moo toppaat ci loolu ñu tuddee al i'maar mooy umra ci beneen weer wudul weeru koor baax na lool waaye umra nag ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee waxaat beneen daraja boo xam ne daraja ju rëy la ndax wax na ne al umratu fi ramadan tuaddilu xajjata ma'i maanaam umra ci weeru koor dafay tolloog aj ak man aj ak yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu ci borom di yaari xel ndax aj ga nangu na wala aj ga nanguwul te moom moo ñu waxoon ne alxajjul mabrur laysa lahul jazaau ila al janna aj daal bu nangu nee na dara amul fay lu dul ne aljana képp mooy fayam kon nag yonent bi nag yow mi nga xam ne yaa ngi jóg di umra ji ci weeru koor nee na nga xam ne yaa ngi am sa umra googu dafay tolloog aj goo xam ne danga ko aj ba pare ànd ak man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi itam wax nañu ci beneen wax xam ne al umratu ila al umrati kafaratu lima baynahuma mooy umra ba umra dafay effacer bàkkaar maanaam nga umra ji ren ci weeru koor yi ba weeru koor déwén ñëwaat nga umra ji waat nee na mboolem bàkkaar yu ndaw yoo fa defoon ci diggante bi nee na yàlla daf la koy jéggal yépp ndax it weeru koor moom tamit nag moom it dafay jéggalaale mboolem loo xam ne dafa nekk ci digganteem dañ la ko waxee woon ca njëlbeen ya ba ñuy commencé ci xadis boobu nga xam ne muslim indil nañu ko ci saxiixam ne ar ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahuma iz ijtanabatil kabair waaye yonent bi waxaat nañu fii itam nañu al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma umra ba umra dafay effacer mboolem bàkkaar yoo xam ne ñu ngi ci diggante bi kon nag lii lañ leen indiloon tey ci yóbbal bi ñu ngi jégalu ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh